l'ensemble des acteurs touristiques du Cap Skirring vous invitent à la 2e édition de la Semaine du tourisme au Cap Skirring. Les merveilles du Cap Skirring 2017. Oui, venez découvrir les merveilles du Cap Skirring. Oui, Cap Skirring, capitale touristique du Sénégal, du 5 au 11 avril. Séjour dans vos hôtels préférés à des tarifs préférentiels. Venez danser au rythme du Cap. Participez à la caravane des îles et visitez les îles du Caravane, de Ourong, de Wendai et visitez l'île aux oiseaux. Découvrez les monuments historiques du Djembering, le mausolée Nuales, fille unique d'Aline Sitoé Diatta. Mais surtout, vivez les soirées inoubliables du Cap. La semaine touristique au Cap Skirring du 5 au 11 avril. Tout le Sénégal au Cap. Le Cap Skirring, capitale touristique du Sénégal. ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant di leen dalal ci xalaas tey jii ci xalaas maanaam suñu journalu fait divers ñuy nuyu Mamadou Mouhamed Ndiaye salaamaaleykum. waaleykum salaam Boubacar maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax maa ngi lay ziar nuyu aussi auditeurs yi ziar leen ci àjjuma ji xam nga rek nekk ci xalaas moom altine ba àjjuma mbégte la ci man. ndeysaan. nuyu nag l'homme de Pire Mamadou Ndoye Bane. maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax Bane ci loo nekk. sant Serigne Touba bu baax. ak sa Ndoye Bane moom Serigne Bass Abdel Khadr Ndoye Bane moom wax ma mottali. moom Cheikh Bass. moom Cheikh Bass wax naa ko. Ndoye Bane moom Cheikh Abdel Khadr. moom Cheikh Abdel Khadr. waaw moom Ndoye Bane moom Serigne Touba Ndoye Bane moom Pire sañu xoor fa ñambe ja ñore. ana buuj ja. te soo yaaja. buuj moom da ngay dem Ndar dëkku Malal. buuj moom boo ko bëggee Mbuur. waaw. sa dëkk ba. wala dëkku Malal. waaye yow li nga sol nii moom nu mu tudd. Turki Njaarim. Turki Njaarim. xam nga kii. ku sa pis mat yaa koy def. waaw. waaye ku sa pis lambit di nga ko def. danga ko yaakaar. jaajëf ñuy ziar auditeurs yeeg ñëpp ñuy déglu. ci waaye mënti ne rek ñu ngi lay ziar. di la baalu àq bu baax te di la baal àq. fas yéene ñëw xoos bu baax a baax tëj semaine xalaas bi. xam nga da nga am jikkooy jàngkat. waaw. suñ la joxee micro. waaw doo ko bàyyi fu mu nekk faw nga laal micro bi. waaw non xam nga rek dama ko xam nga man. xam nga jàngkat yi. waaw. dinañ yore micro. mais dinañ yore micro. mais dañuy bëgg di ko laal. waaw. moo tax dana jafe nga gis dem ci gàmmu ba gàmmu ga jeex te micro maasul jàng. faw mu am ku mu maas. bisimilah. bu ñu tànc waaye. ah déet da ngay kii. Xalaas Express. waaw Express bisimilah. maa leen doon wax fii démb ne pharmacie yi dafa amul insuline. am na ay pharmacie yu ko am. ndeke insuline yi dafa am. ay boor yu mu amul. ak xeet yu bokkul déjà. comprendre nga. léegi bi nga xamante ne ji moo manqué comme ni ñu gars yi saisir woon ci Xalaas Express. nañu xam ne am na ay pharmacie yu ko am. xeet bi nga xam ne moo manqué nag. comme ñun duñu ay docteur aayuñu ci yooyu. mais yooyu ñu ngi koy lijjanti. yooyu noonu léegi mu yegg si. beneen bi ci topp. dafa am benn waay boo xam ne nee na. couple. jëkkër ak jabar. jabar ji xuloo ak jëkkër ji. moo ko tooñ nag. ñu xuloo. mais jabar ji moo tooñ. moo tooñ. ñu xuloo mu bàyyi ko fi di dem di tukki far accidenté ci yoon bi. yàlla def mu faatu. ndeysaan. ku ne wax na jëkkër ji nee na du ko baal. mu ne xëy na ñun bu ñu ci waxee yaramam dina daw. mu xam ne kii dem moom dem na deseetul dara ci àdduna. mu baal ko. ndeysaan. léegi nag loolu la bëgg. ndeysaan. waa ji nga xam ne moom la def loolu xuloo nga ak sa jabar. muy tukki yàlla def mu accidenté faatu ci yoon bi. bul ko gàddul mer dañ lay ñaan nga baal ko. ndeysaan. ah kon de ñun ñëpp ñoo ngi àndandoo di sukk. di raam di la ñaan nga jéggal ko. parce que comme moom ñun la ci yaakaar. ay mbokkam sax kay ñooñu ci yaakaar moom dem na ba pare. waaw ay mbokkam daal ñoo ne dañu bëgg. moom nag dafa war a gëm yàlla. ndaxte bis bu ne soo xëyee tooñ yàlla. yàlla baal ko te yàlla wanu ko boppam. donc solo doomu aadama tooñee nit ñi ni la baal ma da nga ko war a baal. surtout ku faatu. waaw surtout ku faatu. mais su la ay jullit yàlla nag toogee ni la baal ko baaloo ko. bal bi ci yàgg yàlla la parce que yow heure boo xëyee tooñ yàlla. rayu la. defu la dara. ñu ngi la bàyyi rek nga koy tooñ. foofu ku fa xalaat rek di nga jéggale. waaw. kon sax na. jërëjëf fu ñuy tàmbale ay yow amoo express. man kay express yi ma am moom xam monté naa ko def naa koy reportage. xoolal. waaw.
duñ la wax lii lan la. waaw lii moom bu leen ma bet déet bu leen ma gaañ dinañ la gaañ nag. déet yow jafandul ci jafandul ci auditeurs yi. te ngeen ma bañ a def nii duñ la wax lan la. yow jafandul ci auditeurs yi rek. te dafa gàtt. yaa ngi dégg. waaw Vincent jox ñu. bisimilah. mbir mu yéeme moo am Mbàkke tey fii ci quartier Mbàkke bi dañoo jël nit ne dee na dugal ko ca morgue ba takk ko teg ko galaas quelque temps après mu yëngatuwaat yeewu ba mu nga hôpital fii may wax ak yow di nooy kon kooku naroon nañ koo suul ci wér nit ñi nañuy teelu bala ñu naan nit dee na baa nga seeti am na. léegi nag kii buñ ko suuloon moom fu mu jëm. kenn xamu ko de. tët. galaas gee ko yee de. glace gi ni mu sedd noonu moo ko yee. waaw jàpp moom naka lañ ko yëkkati yooyu yëpp muy noyyi ñu yëkkati yooyu yëpp jëm yóbbu. mais am na ci ñoo xam ne dañuy kii rek dañuy xëm rek ñu ni dee na. ñu gàddu yóbbu morgue ba ndeke faatuwul mais kii nag dañ ko yóbbu morgue ba teg ko glace gi rek mu yeewu. ma am na dëkk bu ma demoon mu xewoon fa paa bi ñu ni dee na ba maire yi commencé bale buntu kër gi ba baas. yóbbu ko ca morgue jàkka ja. dem di woote ji daal am ñu des ci jàkka ji waa ji jékki-jékki di fëgg buntu morgue pour ñu ubbil ko. est-ce que. ñu naan kuy fëgg après gars yi bi ñu demee fëgg gis ko daal ni yéen fu ngeen ma dugal tàng na te lëndam lu xew. ñu ni ko gars yi ni da ngaa faatu mun leen man damaa xiif ñu yóbbu ko kër ga ruyal ko. ruy bu dëkk paa bi ba léegi mi ngi dund. xoolal ruy lañ ko jox. keroog lañ ma nettali benn bon boobu xam naa. ñi ñuy suul te deewuñu fii ci dëkk bi dañoo bari de. Souleymane Faye dégg naa mu doon way naan bu leen di gaaw a suul. waaw. waaw nga ni. dañu fi nettali benn affaire boo xam ne bon xam naa ne légende la. benn waay bu doon transporter keesu néew. ñëw ba ci yoon wi gis gendarme oto bi amuti këyit mu wàcc oto bi yanu kees gi. ñëw ba tolloog gendarme yi ñu ne ko yow foo jëmee kees gi mu ne fañ ma suuloon moo ma neexul may suuli sama bopp feneen mais xam nga loolu moom déjà fañ ma suuloon moo ma neexul moo tax ma suuli sama bopp dem di suuli sama bopp feneen day bañ gendarme yi kereel ko ñu ne ko demal. wuy ma waaw teel na trop. non mais dañ ma ko wax. ma ne teel na trop dañ ma ko wax. non mais man paa bi ma lay wax moom paa bi dama koo xam. paa baa ngi dund ba mbir ma ba muy xew maa nga fa woon. maa nga woon di nit ñi coow diw faatu na. yow macha allah est-ce que am na loo fekkewul. li ma fekkewul bari na. baat yow lu wax nga ne maa nga fa woon. déedéet bu ñu la jàppee ci kaso di nga naqaree génne. parce que tu es témoin de tout. non boobu indil ay problème boobu indil ay problème. c'est que yow. xam nga Ndoye Ba bi ngay njëkk ma Mohamed Ndoye Ba daa bari noonu. boo ma indil ay problème li jëm ci sama liggéey lépp luñ ma ci wax dinaa ko vérifier ba mu sotti. waaye nag ginnaaw nag damay dund ci dëkk bi am na ay anecdote yoo xam ne dama koy fay ëpp sa noon yi xamoo lool. non xam nga nit koo gis nag gis nga nit ku baax da ngay bari noon de. non néew ma amooy noon de. dama ne. waaw sa soppe ëpp sa noon yi bari naay soppe lool. waaw bari naay soppe lool. xam nga nooy xamee ni bari ngay soppe. waaw yow mii Ndoye Bane. waaw boo jaaree nii rek. wala xoolal jaar nii rek. bëgg nga bëgg a dox ba ville. nga war a dox 10 minutes. waaw def 3 heures de temps ci 3 heures d'horloge ci yoon bi. kan man. waaw loolu day gis naa ni. ku nekk di la nuyu di waxtaan ak yow. waaw su ma duggee ci hôpital nii sax di bëgg faa dox sama soxla wala ci banque nii. yenn saa yi day am ay. kon nga xam ne bëri ngay soppe sama waa ji. lu yàgg naa la wax fii ni la. Ndoye Bane soo doonul nit ku baax doo ko bëgg. te soo bëggul dëgg doo ko bëgg. dëgg la. aca bismillah. xam nga démb andi woon nga fi benn femme boo xam ne. waaw benn waay bu ñuy wax Camara. waaw moo ko yor ca Tamba. waaw ca Tamba waaw. léegi mu tolloon diggante dafa àndut ak xelam moom femme bi mag la nag. mu tolloon diggante feebar mu nekk ca di ci def la mu mën. ba jëmmi jamono feebar bi dem ba commencé jéggi dayo mu doon wër ay mbokkam pour ñëw jël si ko. léegi nag bi mu jàllee. am na ñu manifesté wu. ci suñu benn naataango bu nekk Walfadjri béti. ca la ñu jaar. jokkoog Camara moomu. Camara it confirmé nañu ne. femme bi ay mbokkam feeñ nañu. ndeysaan ba mu demee léegi nag mat na juróom-benni at ndeke. waaw yàgg na torop. ay rab moo ko sonal day jékki-jékki rek di dem. ñoom juróom-benni at wër nañ ko xamuñ ci lu mu nekk. ndeysaan léegi nag mbokk yaa ngi koy jëli. loolu it
baax na auditeurs yi xam ko. tàccu xalaas kay. waaw jar naa tàccu xalaas kay. ak Camara. ak Camara moom ak Betty Mboup. waaw ak Camara Betty Mboup bu wal fajiri waaw Betty suñu jigéen la woo. ñëpp jàpp nañ ci. waaw nii yow la booy tàccul. waaw voilà jërëjëf. mais Mohamed. waaw. ñi nar a suul te deewuñu ni mu dal ci dëkk bi bari nañ de. waaw message yaa ngi taw de nit ñaa ngi ñetti nit envoyé nañ ma message ñeneen dal na seen maam. waaw kii nee na lii ngeen di wax nii dal na sama maam. waaw mun ma lii ngeen di wax nii bari na Jolof. Jolof de sama waaja Pape Samba gisee fa la ne bari na mais sama kii express. sa xalaas express. les nouveaux bacheliers là. nañ leen gestu. ba léegi kenn orienté wu leen. ministre bi wala am na ñu orienté wul. am na ñu orienté wul te dañoo bari. am na ñu orienté wul mais orienté nañ ñëpp. orienté nañu kii mais dafa am na ñu ci orienté. waaw am na ñu ci orienté école léegi mu tëj di. waaw mais non xam nga njàng mu kawe mi nuroowul ak njàng mi. njàng mi ni nuroowul ak njàng mi mais def nañ ci effort mais xam nga Sénégal dañoo prévoirul woon dinañ am xale yu ndaw yu baree nii yu am bac prévoiruñu ne. Ablaye Wade moom ñëw na fi defar fi ay université yu bari mais université yi doyul xam nga suñu dañoo am benn waa classe benn xarit bu saay-saay bu ñu daan génn école bari lool. di dox di ànd. jóge lycée Limamoulaye jëm cité enseignant. mais ñëpp génnandoo dañuy bari élèves yi. lycée Limamoulaye dañuy bari mu ne ñu mais. yéen ñii ñëpp da ngeen bëgg a tekki daf ñuy xool di wax lool mais prévoiruñu woon fii nii prévoiruñu woon jeunesse bi. nii ñu baree nii suñu population jeune bi nii xaaraatuñu woon ni dinañu yegg ñoom ñëpp ci bac am bac ñoom ñëpp war a dem formation. mais ñi ngi ci ñetti université yoo xam ne ñu ngi koy tabax. université El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack. université Assane Seck suma juumul. ak bu Amadou Mokhtar Mbow. xëy na bu yooyu yëpp pare. doyut danañ am fu ñu dugal élèves yi. doyut li privé yi jël yëpp ci ñi am moyen. li état bi orienté yëpp ci privé. ak université ñi mën a dem université. doyut de c'est que danañ ko def sax tabaxu ba mu pare dañu am ñu ca jàngale parce que. professeurs yi grève yu métti yi ñu nekkee tax na kenn bëggatutoon doon professeur ci réew mi. même boo ko doonee c'est que affaire bi chaîne la li ñu war a lijjanti moo bari. léegi ñoom comme xam nañu amuñu fu ñu leen dugal lu tax ñu leen di jox bac. joxuñu leen ko ñoo ko jox seen bopp. waaw mais non foofu la ñu waroon bañ a yegg bu ñu xamee ne bu ñu admee aussi tamit dañuy toog at yi di dem ñuy jaaxle duñ xam lu ñuy def. nañu wut fu leen dugal te wutum bag ak ni mu méttee. xamul tax booy léegi di gaaw am sikkim. stress u bac. dañuy tiit ndeysaan suñ ko amee nag nañ leen jéem a wut fu leen dugal booy sonn nañ de. sonn nañ seen i parents yi naka noonu. man ba xoolal seen parents yi gën a sonn. oui ba may def mbaa xam nga sama papa wax. boo amul bul ñëwaat ci kër gi. sa papa dafa tàng de. bu romb na ko. sama papa boo amul bag bul ñëwaat ci kër gi. papa daf may jam la jéppi. la jéppi mooy di la romb droite ak gauche. doy na waar de. nga bu lay romb droite ak gauche yow xam nga lu tax mu lay romb droite ak gauche. da lay jam la jéppi. la jëppi dafa jàllo. la jëppi dafa jàllo. bisimilah. bii baan waaw kii. mooy waa ji fi ñëwoon doon la seet. mooy selmaxa boobu noonu. waaw bi ma doon junj démb. waaw ndeysaan muy ñëw RFM pour seet suñu. am benn waay bu ne ko kaay mu yóbbu la bopp sama waay la waa xalaat samay waay lañu. kaay mu yóbbu la ñu dem ba ci yoon mun ko aal ma sa téléphone ma woo ko bala may egg. waa jox ko téléphone silmaxa bi jox ko téléphone bi. mu sayeeg téléphone bi. te silmaxa bi leneen mu ne ma waa ji man may dem di wax samay problème pour ñu dimbali ma mu yokk ma ay problème est-ce que. bilaay affaire bu yéeme. léegi moom wax na moom mooy wax nii. ay ca jox ñu. damaa ñëwoon fii depuis démb soxla daal ku may jàppale quoi pour sama jàng bi dem ci kanam. voilà silmaxa la léegi dama war a tamit man tamit ma jëriñoo société bi ak suñu réew Sénégal léegi loolu sama mooy sama tànk ñëw ba RFM ku may jàppale exemple dama war a def formation informatique aw ma ordinateur dama war a def examen aw ma yeneen laajte naa ma yeneen document kii waajur yi ay néew doole lañu loolu moo tax ma ñëw fii. silmaxa yi dañu am seen ordinateur bopp. waaw silmaxa dafa war a am ordinateur boppam parce que dañuy dugal foofu logiciel quoi pour mu mun a wax nga liggéey ak ordinateur. ma bëgg a jàng aw ma moyen te silmaxa la démb am na benn cas bu ma daloon tamit quoi
benn waay daa mel ni dafa may jàppale pour gisante ak Boubacar bind sama tour ak sama numéro téléphone yëpp mu ne ma al ma sa téléphone ma bindal la sa adresse Boubacar bi yëpp ma jox ko ba pare léegi mu ne ma dafa may gunge ba foofu léegi ma ne ko jaru ko joxuma téléphone bi man dinaa woo sama famille bi mu ne non léegi xaaral man damay def te yàlla tax dinaa la jëndal crédit si bitig bi ma ne ko ok ma taxaw foofu fu ma ko xaar noonu daa dugg si bitig bi mu génn continuer yoon bi mu yóbbu sama téléphone. voilà mu ne dal dafa may dimbali pour indi may ref damaa ñëwoon pour yii nii régler samay problème wax leen samay problème. pour ñu dimbali la. voilà pour ngeen dimbale ma moom mu yokkal ma tamit problème. parce que mu yokkal ay problème. voilà jël na sama téléphone affaire bi noonu la demee. ok daal outil de kii silmaxa lu mu war a jëfandikoo yëpp loolu laa soxla sama waajur yi ñu ngi Casamance Kolda. waa ji déconné na de. nii noonu de. déconné na trop. da ngay dégg sax wala fi naan ku saraxatul silmaxa wal koo bàyyi ak la mu yalwaan. am nag deful lool de. nii noonu gars yi amuñu yërmande daal. gars yi kay dañoo doy waar rek. gars yi amuñu yërmande. amuñu yërmande waa ji yàgg na fi barki démb yàgg na fi trop. après bi ma yore bant di dox yore téléphone am. nga dóor ko dóor yu metti yooyu. waaw te kooku ndeysaan ay fourniture lay wut lu mu jànge lay wut nee dama bëgg a jariñ sama réew bëgguma tàllal sama loxo jariñ sama réew maa ngi jàng dama war a def examen ba war a def formation soxla ordinateur ak yi nga xam ne moom la silmaxa di soxla nu mu gën a gaay parce que dafa bëgg a jariñ sama réew yóbbu ma RFM ca Boubs. mais moom jàng na bay toll niveau. waaw bac di école bi nekk Thiès fa la nekk. ma INEFJA maa ngi leen di nuyu sax. voilà fa la waa INEFJA ñu sopp waa. Futurs Médias waaw c'est ça après. mais xam nga nag dinaa la benn affaire de. réew moo xamante ne ji ñi ne xool ak seen i bët la ñuy dóor. rawatina ko yàlla muuri bët. kon jeex na mi ngi noonu boobu su saa mi ngi lay tànc de ah. non mais moo fi am da nga naan xool ak say bët di xool. waaw ñu lay dóor. waaw dóor yu set wecc. waaw mais rawatina ki yàlla muuri bët. wax dëgg yàlla doy na waar gisoo dama ko mujj bindal sama numéro téléphone. pour que su fekkee am na ku ko dimbali pour que mu ñëwaat fii parce que doo xam foo koy woowee. waa ji jël na téléphone ba yóbbu. ci waaw. ci yàlla. lu doy waar la. kenn mësta gis lu doy waar beneen xalaas bi maam booy. waaw maam booy mii ndeysaan xam nga sunu maam yi dañoo bëgg doom bëgg sët. maam booy bi yàgg na fi soo xawma soo doy xool yàgg na fi biñ ko jëlee léegi. mais moom it day wër ab doomam. boo xam ne nee na dafa bëgg a gis doom ji balaa faatu doom ji dafa tukki bàyyi ko fi maire bi nee na fu Sénégal gépp wër na ko fi ak bitim réew doom ji nga xam ne mooy caatu maire bi ci boppam caatam 95 la judd waa booy bi musul gis magam bu góor boobu maire bi fii la ñëw ndeysaan ci buntu rajo bi daa wax a wax bay jooy maa ko mujj dugal ci oto bi moog doom ci ba mu demee léegi mat na 20 ans nga ne ëpp na ko kay ñu déglu waaw ay ca jox ñu Vincent sama doom Xaadim moo dem bitim réew 91 ba léegi téléphoné wul bindul leetar xuma ci moom dara waaw takkoon na jabar bi mu demee bañ ko jébal jabar ji semaine booba la dem ba mu dem maa nga dëkk Kaolack ñibbisee guma Dakar mu jóge fii ci jabaram dem jabar ji toog ba yàgg mu woo ma téléphone ni ma yaay ma ne mu ni ma xanaa ndax Xaadim ñëwul foofu ma ne ko nekku fi de mu ne moom de daa tàggoo woon ni ka wax la jëm waaye kon xam naa dafa delluwaat bu mu demee nag 3 at la amoon bu njëkk di téléphoné samedi bu ne di mandat ba mu delluwaatee ba léegi nag xamatuma ci moom dara xaw ma mi ngi dund ba mu demee bu njëkk France la woon bii nag moom xaw ma ko waaw téléphoné wu bindul leetar amul ku ko gis sama mbokk yi Xaadim Faye fotom sax ngi nii ma yor yow yaay maa yaay noo tudd Xujja Mbaay papaam tudd Maas Faye fan la ba muy jóg fan ngi fan ba muy dem booba ñun ñoo nga Kaolack waaye moom Dakar la jógee woon dem ci jabar ji amu bàyyiwu fi ay doom déedéet ba mu bàyyiwu fi doom bàyyiwu fi dara Xaadim Faye mën a sa yaay Xujja Mbaay jaaxal nga ma lool jaaxal sa papa fu ne dugg nañu fa dem li ba sonn naa sëriñ bu ne dem naa fa fu ne dem naa fa jaaxlu naa tàkk ndax yow nga dimbali ma ngir yàlla ak yonent bi sëriñ boo mënut a ñëw nga téléphoné ba ma xam ci loo ne bu dee yaa ngi dund ndax sonn naa comme mag laa jabar ja tas na ba am jëkkër naa ko gërëm naa ko waaw ñetteet am na ko ñu ñaan baat ma xam loolu yoon la ñu may ko baat waaw ñu bëre ko mu dem waaw booba sa moom sa jotu la sëy si seen kër la nekkoon waaw jaaxal na ma lool fu ne dugg naa ko man daal jaaxle naa lool su ma dimbalee daal ma jël fu mu man di ne na wax ak man
wala mu feeñ bala mu ñibbisi ndax sonn naa bàyyam sonn te ay mag lanu waaw te bëgg naa bala maa dee dama ko gis ko bu fekkee mi ngi dund. bi muy dem sa man juddooguma 91 la dem man 93 laa juddu. waaw ñoo bokk ndey ak baay man maay caatu meer bi.